wuutu si yow yaay moom tol nga ni moom jataay bu mel noonu yombul arab yi dañuy wax ni rubbama yujad fi nahr ma la yujad fi bahr man nga dem ci di dex am fa ndawal boo xam ne doo ko am ci géej mooy jataayu Pape Moussa bi ak jataayu ndox tiiri bi ak jataayu njaw bi yéen laa njëkk a lim sottee teg njaw bu ma neexee ma ni jataayu Abdoulaye Ndiaye Gall ndax wóor na ma ni xolam xelam mu ngi fii tey ndax ñi mu am yëpp a ngi fii ma ngoog boobu kon fa tabarakallahu yiw du doy li ñuy ñaan rek mooy yàlla defal ñu tawfiq defal leen ko Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na tawfiq mooy loo bëgg mu tombeeg la yàlla nar ku bëgg lu yàlla narul amoo tawfiq waaye ku def loo bëgg moom la yàlla nar am nga tawfiq boo ne bu ma xëyee damaa bëgg jant bi fenk penk am nga tawfiq damaa bëgg mu say sow am nga tawfiq loo bëgg rek mu tombeeg la yàlla nar mooy tawfiq suñu maam bu baax ba Xaaji Fadil Mbàkke firi tawfiq moom itam gën ko yaatal waaye noonu la ko firee dal na yàlla yokk seen leer mu ni tawfiq mooy nga dem nekk ca centre bi ba ci digg dëkk ba am sa mbokk moo soxla woon ngeen tase yaag moom nga am loo ko waroon a wax et yàlla dogal nga waxtaan ceeg moom ba pare mu dëdd dem ba sori am loo fàtte ca la ngeen doon wax ca bu demee dana am lu tardé wala lu yàqu ca mënoo daw dàpp ca moom itam dafa tëx du dégg mu dem ba sori nga jaaxle mu nar laa raw fi nga taxawee mu jekki-jekki rek ak sa jaaxle mu geesu nga kobas ko mu ñëw nee na looluy tawfiq allahu akbar bariwul coono tawfiq du am coono wallahi ndax day fekk muy la yàlla nag kon yal na yàlla defal tawfiq amiin yaa jigéen ñi nag yal na yàlla fay leen yal na yàlla suturaal leen ndax dëgg yàlla ku iñaanul ni yàlla ak jiw waaye ku iñaanul ni yàlla ak jigéen ñi ndax ña ngi tëgg Layla ña ngi tëgg Fatima ña ngi tëgg kee waaye ku joxoon rajo bi góor ñi daañu kenn ku ne da nga wax ci jigéen yàlla yàlla boole lu ëpp li ñu wax ci ñii kon ñoom ñoo baax waaye nag damay wax ni ku leen yërëmul du nit ndax boo demee ba lu baax ñu ni yow lu yàqu ñu ni yow kenn ëpp la nag mooy lan bu nit baaxee ñu ni ndey ja bu nit sàgganee topp mbedd mi ba bon ñu ne ndey ja cewal yàlla xam na ni du ndey ja kooku nattu la mu mel ni nag ci royuwaay yi ñu am dafa am seen benn maam boo xam ni dafa nekk ak soxnaam ci suñu mag ñu baax ni yàlla dénk ñu war leen a roy ñu toog ci kër gi ba bëccëg ñoom ñaar rek ñoo fi nekk ñu dikk ni ko moom kat am na sa benn mbokk daañu la ko may tey ci booru tàkkusaan bu timisee daañu la ko muur andil la ko ñu wax ko dëgg dem góor gi ni tekk waxatul ba mu yàgg soxna si ne ko jox waxatoo de mu di ko déglu mu ne ko xam naa li tax waxoo mu ne ko gan bi ñu lay andil ngoon ca suñu néeg bii kër gi benn néeg fi am ca dañ la andil tam ngoon xam naa ni looloo la jaaxal waaye bu mu la jaaxal danaa teel a defar reer ñu teel a reer ma bàyyil ko fi reeram ñu defar néeg bi ba mu baax néegu waañ bi ma daw làqu fa man néegu waañ bi kat amul xadd benn boor moom tuuti xadd mu ne ko danaa fa làqu ji bu fajaree rek ñu seet pexe mu ne ko jërëjëf def noonu ñu defar reer jox ko ñu reer ñu bàyyi fi reer suur néeg bi ba mu baax mu dem ci néegu genn basan bu fa ne mu lal ko ci néegu waañ bi tëdd gam gi ñëw góor gi wàcce ko tabaarakallah ñu reer ñu tëdd bët sebbi ci guddi gi bët sebbi ci guddi gi taw yi amoon bu njëkk mel ni asamaan si dafa bët te néeg bi amul xat benn koñ bi am tuuti njax ñu nekk ci taw bi léeg-léeg néeg bi fees ak ndox bu taw bi wàññi ko mu feraat léeg-léeg mu fees ak ndox bu taw bi wàññi ko mu feraat ci fajar góor gi ñu noddu muy dem ci jàkka ji romb ci néegu waañ bi dégg xale buy jooy
mu dellu ginnaaw ak satala bi mu yor doon waajal pour dem jàkka ja mu ni ko lii lan la mu ni ko gan gi fi yàlla andi mu ni ko kañ la mu ni ko bi ci biir taw bi la fi ñëw mu ni ko lu tax yeewuloo ma mu ni ko bañ laa déranger ndax gan gi nga tëddal xale boobu ñu liggéeyal loola xam ngeen mooy kan suñu sëriñ ñun ñëpp Cheikh Omar Foutiyou Tall allahu akbar. kon ku sonn jariñu suñu góor gu tedd gii ñuy wax di ko tagg borom gone kaare bi yal na yàlla taas ci barkeel moom moo waxoon moo yeewu yoor wàcc ci saal bi mag ñëpp wër ko mu ni est-ce que yëg ngeen ni sëggu tubaab yi ci fóoni tubaab yi ñu fi suuloon ci jamono Seydil Hadji Malick ba fii may wax ak yéen ci yoor bi yàlla ubbeegul bàmmeelu tubaab yi laaj leen ngir lu Seydil Hadji Malick allahu akbar. ku yàlla rus ci say tubaab dana la rus ci say ñeent ci yéen ñi dana ko leen rus ci yéen ñi am na fii ci Tiwaawan benn tubaab bu tuddoon Kóolo sopp Seydil Hadji Malick bu tudde maam Safeetu Ñaŋ doom Kóolo moomu génn àddina bi mu génnee àddina ba mu am ab diir kenn ci magi Seydil Hadji Malick gis Kóolo ay lii yi ne muy doxal tubaab bi du jullit ma ngay doxantu ay lii yi góor gi borom kasfu la du gént yàlla ko war la fa nekk mu fajaru rek teseeg Maodo ci jàkka jaaxle na ndax Kóolo lu muy demee àjjana bi ñu jullee Maodo di génne ci fànn rek mu dogale ni ko waa góor gi li ma gis nag Maodo dënn ba tàng ni ko loo gis mënu ko Kóolo mënu ko ci lan foo ko gis mënu ko ay liggéey na muy doxantu Maodo ni ko xanaa dangaa weddi ngëneeli tariqa bi danga ko weddi góor gi di ndax dënn bi mu ko waxee ni ko déedéet mënu ko ah kay li ñuy wax ni ku sopp taalibe Cheikh sa yaram xaraamal na safar nga gis ko la sopp ma ba tuddee sama soxna doom nga gis ko ay liggéey ne muy doxantu dangaa weddi ngëneeli tariqa bi suñu borom ba ne carré boobu di sëñ Babacar Si pour wax leen tuuti liñ ko liggéeyal boo leen cëram dañu toog ca Ndar daana dal kër yonent bi daana xiif moom waa këram ba jël ay xeet séntu la ko ci biir bi pour mën a taxaw soxna Roxaya Njaay nekk Ndar moom góor gu tedd gi borom ba nekk am Seydi Hadji Malick ñetti fan ci tàkkul ci kër gi ñetti fan ci boo soxna saa ngi borom ba nekk carré bi fi ñu toog ci kër ñetti fan ci tàkku fii ñu toog ba mu yàgg benn waay yàlla ñëw ni ana Seydil Hadji Malick ñu ni ko mu ngi nii mu jox ko benn dërëm mu ngóor ko fi mu wàññi ko di dem nit ba juyoo moom sàkku ndimbal mu jox ko xaalis li mu yore woon ci kër gi dara nekk ñu toog tuuti benn waay yàlla ak si ni ana góor gi Malick si ñu ni ko mu ngi nii mu jox ko benn dërëm mu koppar ca booba koppar mën na dara góor gi yore ko kooku génn di dem juyoo nit kooku sàkku ndimbal mu jox ko soxna saa ngi naan nit yàlla daal moo métti c'était dara nekk di sa lu ñëw ba nit yàlla moo métti moo neex waaye moo métti ma ngi boot sëñ Babacar ma ngi naan yàlla bu góor gi laaj sëñ Babacar ndax danaa def léeg-léeg mu laaj bi ñëw tooñ ko ñaanal ko kafak moom joxaat mu bon mu ni li may tiit mooy su ma ko jox su ma ko laajee dana xam fu ma toll ci bëgguma mu xam fu ma toll ndax xiif ba mu yàgg ni ko Roxaya jox ma góor jox ma Babacar mu ñëw woon ko ginnaaw bi mu tekkee bii ci kaw di tekki bi ci suuf daanu jëm suuf mu aw góor gi tekki ko bi dama ko am yàlla seede ne aw mu ne ko si xam gi ma xam loolu moo tax bëgguma woon nga xam fi ma toll allahu akbar allah mu ñaanal ko jox ko mu bootaat góorgóorlu yéeg ci kaw si étage bi doomu Ndar lañ dañu am ay étage ni tuuti benn borom gileem jàll di dem traversé di dem beneen gileem topp soxna saa ngi sëpp ci kaw naan ku ne yàq ay saabu dugub mu naan ay dugub yi su ma ci amoon ñaari àndaat ba fonne ko ni tuuti borom gileem ba jiitoon wàññeeku ñëwaat ni fi mooy kër Rosa Sidi mooy kër ñoom soxna Roxaya mu ne ko waaw mu ne ko ana góor gi Malick Si mu ne ko ma ci ñu wax ko mu génn mu ne ko bàyyi daraw booy ca mengeeñ booy
nee na lii asakaama juróom-ñetti giléem la bu ne yëpp na ñaari barigo asakaama ci mbayum renam ñu wàcce fukki barigo juróom benn Seydi Hadji Malick def la taxaw fi mu taxaw jëla saako bi jox ilimaan sànga jëla saako bi sa bay diw jëla saako bi jox diw jëla saako bi jox diw ba mu des benn saako mu teppilu ko fi mu dugugu fi dem di joxal ñaari àndaar diw joxal ñetti àndaar diw joxal ñetti àndaar joxal diw ba mu des lu tolloon ñaari àndaar yi soxna si doon mébal mu sotti ko ci ndam li di ko tuccul ci kër gi ca ñu toog xaar yàlla ba xam ni yàlla indi noonu la jëfandikoo xam ngeen lu mu ñu jural lu ñu bëggaloon yéen a ngi ne ku ne la nga reere moom la ministère yi reere wallahi la nga reere moom la président bi reere loolu la ñu doon liggéeyal kon yal na yàlla fayal ñu leen amiin yaa rabbal aalamiin yal na yàlla fayal ñu leen yal na yàlla fayal ñu leen suñu ñoom li ñuy ñaan rek mooy nekk seen njaboot seen maam ju baax ja lépp mooy lépp muy Seydi Hadji Malick dafa toog tàkkusaan ñu ni góor gi Amadou Lo bu kees buñ doon dañ soxla si aseetu saar mu sedd lool ñu ne ko jëlal andi bi def ci xalu safar mu dem nee na ma def yëfu def ndax andi bi taal bi dafa yànji ma def andi bi ba mu fees ñoo xëcc suufu portemanteau Seydi Hadji Malick yére yaa ngi wékki ñëpp a ngi toog fi ma ñëwee toog rek benn yére Maodo buddis waddi ci kaw andi ñëpp a ngi toog tasante maam sa feetu dugg si ne ko góor gi sa mbubba ngi lakk yem ci action bi mu maa ci xal yi mu ne ko sa feetu bu ko waxee ni sama bubbu safara du ko lakk ñu yëkkati mbub ma mu mel ni ci ndox la wadoon Serigne Cheikh Tidiane Sy ne waaw bu ñu yëkkati woon mbub ma mu lakk fu taalibe jëm sama mbubb du ko lakk taalibe yaa ngi toog mbub maa ngi safara yi nga ni sa mbubb du ko lakk mu buñ ko yëkkati woon mu lakk fu taalibe jëm waaye nee na mag mu du tiitaroo ko waxoon allahu akbar asmalik yaay kenn diine singaari yow na juwana asmalik yaay kenn diine singaari yow na juwana jakkaami fii doy na seede sunna suura sunna dëgër la yaay kenn diine singaari yow na juwana ibuda taalif ci téere xajul ci gaan ko seet la yaay kenn diine singaari